bisimila Sénégal njaay gi la day am na problème mu wér gu yaram nag dëgg la termine yéene kaay ne gis nga ginnaaw corona googe waaw grippe aviaire ba waaye dama ne la fièvre jaune nga nag mar d'Italie la ilaha illallah réew maa ngay wàcc laa la wax dama ne la fukki weer ak benn ngi ni la ginnaaw bi ñuy xeex nag wàllu mbas mi ak wàllaateem yu bari sowetaasam yu bari ak nitu deem ñu bari ñu lée te jamono jooje waaw kilifa yi nag fi mu nekk ni lée ñuy wut ay saafara ak yooye la grippe aviaire ba dugg jàngoro ji nga xam ne maanaam day daaneel ginaar yeeg ñoomin seen waaw njàmbataan nga dugg dama ne la fièvre jaune bi lée waaw gis nañ ci lu ci tolloo juróom-ñett ci ay doomu aadama te ñaar ñoo ca dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la gis nga Tambacounda gële ak Kédougou waaw buñ ca teelulee jóg day maar day taali feebar yi lee kon wàllaate gi gaaw na lool dee gi gaaw na lool te ca jamono jooje personnel médical ba ca boppam daa mujj débordé yéene kaay déeme jaagi ne gis nga réew yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu wër ni la ci sous région bi waaw dama ne la suñu ginaar yi ñuy jaay yooyu léegi dañu koo commencé daw maar day taali la ilaha illallah l'observateur ne réew mi ci boppam fi mu nekk nii dañ koo wër ndomba laa la wax wàllum Covid yaa ngi file corona ga grippe aviaire gaa nga fee di daaneel ginaar ya dama ne la fièvre jaune baa nga fële taxaw allahu akbar le soleil yéene kaay ne gis nga fièvre jaune googee waaw ngir ñu xeex ak moom day jàpp leen ne lu tolloog juróom-ñetti téeméeri junni ci ay doomu aadama day danañ leen pikiir fii ak fukki fan ak juróom ci weeru février lay tàmbali laa la wax Mamadou Lamine Diallo day ci direct news ne gis nga Sénégal njaay gi lée lu ci tolloog juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ci ay lal ngir kaa grave yi lée corona gi te xoolal ñeen fukk ak ñett yëpp ci Ndakaaru njaay jël jóob la nu ne laaj ma Rwanda ñaata lal la am dëkk Paul Kagame lu tolloog juróom-benn téeméeri lal la ilaha illallah 600 lits ñun ñu am 69 lits la ilaha illallah ay lii lan la yéene kaa gi ne te gis nga yorinu corona googe gestion bi waaw waa Togo day Togo Afrique sow jant gi la ñoo jël pay Afrique ba mu dak ñoo jël deuxième waa Sénégal moom fan la féete critique yéene kaay ne te gis nga réew mi fi mu nekk nii dafa wàcc de mbas yee ñu wër mbas yee bëgg a bëri nag corona gang fi grippe aviaire gang fi fièvre jaune gang fi sursaane gis nga fièvre jaune googe waaw bu ñu gaawulee jóg ci tundu Tambacounda ak lu ko wër gale lu tolloo juróom-ñetti téeméeri junni ci ay doomu aadama seen bakkan nañ ca xottu gerte daa la wax enquête yéene kaay na ñëwaatal ci corona gi lée ak école bi nga xam ne kon dafa manqué ay jumtukaay laa la wax xam nga jamonoy mbas mi dañ ne woon élèves yi dañuy toog ñett wala ñeent waaye école yu ci bëree bëri amul ay jumtukaay laa la wax demal ma te Saare Gille 3 am na fa ñaari classe te Tambacounda waaw nga xam ne élèves yi ci suuf la ñuy toog yaa jum wala maa jum maa la wax loolu de ci suuf lañ naan répp toog xoolal ma Mbuur gi Mbuur ñu naan ville la waaw ma nga ak ay saket ba léegi nii la laa lay wax nii ay abri provisoire allahu akbar Mamadou Moustapha Diagne ministère éducation nationale waaw nee na lu tolloog ñaari téeméeri junni ci ay table ban moom lañ commandé lu tolloog juróomi junni livré nañ ko 24 heures yéene kaay ne waa FNR syndicaliste yi nee nañ gis nga vacances yi nga xam ne kon nañu koo jël day dañu koo war a yokkaat laa la wax looloy dëgg de fi mu nekk nii de mbir mi doon na waar laas ne weneenu mbas day mooy menacé Sénégal de fièvre jaune bala le quotidien yéene kaay vox populi ne déggoo leen ma de dama ne juróom-ñetti cas am na ca ñaari doomu aadama ñoo ca dee allahu akbar source ané dama ne la jinne may mu naa ngay wàccee université étudiante yi ña ngay daanu laa la wax allahu akbar ñeneen a ngay daanu de sur quotidien ne wàllum jàppale usurpation de fonction waaw faux policier faux gendarme faux magistrat ay hors la loi yu doxle la nu laa la wax libération yéene kaay ne maître Moussa Diop ak Dakar Dem Dikk waaw c'est la guerre totale la ilaha illallah ndaxte ginnaaw ordonnance su juge ba day maître Moussa Diop waaw ma ngay teg loxo na contre société nationale bi la di Dakar Dem Dikk waaye Dakar Dem Dikk tam ña ngay contre attaqué de yóbbul ko ca kanamu président tribunal ba dama ne la bun xataab si la ak maître Moussa Diop waaw 5 février bii lañ leen convoqué Union africaine day am na njiit lu bees Dakar Times ne président Macky Sall la day président en exercice 2022 2023 Macky Sall nag kon wàllum leadership am day daal dinañ koy confirmer direct news ne coowal Aminata Lo Dieng day waaw kan moo génnee audio bi la procureur ci boppam waaw daa war a yëkkati yat bi kon dóoru ko ci kaw ki nga xam ne moom moo def loolee statut ancien ministre la mayu ko muy manqué de respect takk der yi dëgg la moom Aminata Lo Dieng day altine lañ ko jàllale tey la ñu koy déglu moom procureur waaye Aminata Lo Dieng mi lay waaw dañu ko humilier toroxal ko def ko lu ñaaw boole koog askan wi lay enregistré ko te enregistré nit ki ba pare daal di koy tasaare day lu garaaw a garaaw la wax te lii la procureur loolee daf caa war a wax les ko yéene kaa ne moo taxit moom ministre Aminata Lo Dieng waaw daal dinay commencé grève de la faim nee na du lekk de ay waay ji réew mi quotidien ne Idrissa Seck tamit déclaration de patrimoine am bi lay waaw ki ko génnee ba tasaare ko day Macky Sall recevoir na Idi Palais ba de njiitu réew mi daa mer bay bëgg a dee laa la wax ndax liñ def Idrissa Seck moo Ndiaye Cissé ONG 3D ci tribune yéene kaay waaw nee na Seynabou Ndiaye Jaxate njiital OFNAC ci boppam kon moom moo war a tekki ndomba tànkam laa la wax Vox Populi ne de pourtant ñoom waa OFNAC day seetal nañ seen bopp wicc ndaxte nee nañu ña nga xam ne maanaam ñoo nekk ca bureau boobee ñuy jotee déclaration de patrimoine yi day nekkul na ñoom ñooy siiwal lii déedéet le tee moo yéene kaay ne waaye est-ce que nekkul ne ay jege ñaale
Macky Sall di waa nguur gi ci boppam ñoo tasaare déclaration de patrimoine Idrissa Seck bi lée maar day taali lii kat moo ci am intérêt parce que nag am na ci ñoo xam ne ci nguur gi la nu ne àndaatu Macky Sall ak Idrissa Seck gi lée dencee mer ba maar day taali laa la wax mburoog soow bi waaw ay jege ñaale Macky Sall am nañ ci mer trop te nag le général de Gaulle day am na lu mu waxoon de nee na gis nga wàllum politique boo ca déggee wor wallaay lu dul yàgg lay ne en politique la trahison est une question de temps ay observateur di ay seetlukat yu bëree bëri day dañ ne li wóor ba wóor mooy nguur gi kese moo am intérêt weer Idrissa Seck laa la wax box boobu ne man kay maa lay waxal tey alalu Idrissa Seck ji lée nee na ñun daamal Kajoor moom cyber campus pare boo ko xaymaa toll na ci $2 millions way Samba ak benn terrain bu ëpp 2 junni ci mètre carré boo ko xaymaa toll na ci 200 millions laa la wax Idrissa Seck mi ñàkkul de Idrissa Seck amaat na 1700 mètres carrés nee nañ Aba Jaber moo ko may way Samba Idrissa Seck am na tam beneen kër ca quartier Mbour de gee jigéen a ma fa ne ca tubaab jalaaw gële dallu waayam wa fa la ne Idi jaayoon ko Ablaye Wade gañe nguur gi Idi jëndaat ko way Samba ca taatu géej waaw moom Idrissa Seck mi lée nee nañ amaat na daanaka 100 hectares boo ko xaymaa toll na ci 3 milliards la ilaha illallah ca Bandia département Mbour Idrissa Seck 2010 day daa jaay këram nga la résidence les Cristallines ca Saligué Ahmed Khalifa Niass la ko jaay 450 millions ca la jëndaatee tund woowu ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi la nee nañ Idrissa Seck këram gi ci point E moo ko moom Idrissa Seck ngeeg 2 hectares fii Mermoz ci booru géej te nee nañ boo xaymaa kon loolee toll na ci 20 milliards allahu akbar la ilaha illallah terrain bi ci Mermoz Idi toogaale na de waaye Idrissa Seck nag na jàpp ne ak lu mu toogaale moom ñoom Macky yoo waa OFNAGO ña génnee déclaration ba yoo ñoom ñëpp nañ xam ne ñun suñ pétrole bi mënuñu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal